dossier bi toll. ak fii situation bi toll. ak fii mais yaayam toll rakkam yi toll fi fameem toll fi wax dëgg yàlla dañoo defe ni ñun xeex bi. famille Aziz la ñuy xeexaluñ ñooñ de xam nga loolu est-ce que. parce que bi ñuy rey Fatoumata Matar Ndiaye ñun ñi ngi fi. dëgg la bi ñuy rey Binta Camara. waaw Aysatu ñun ñi ngi fi. Binta Camara dee bu bi ñuy rey gel bi nekkoon ci télécentre bi Pikine. si ñun ñi ngi fi. bi ñuy rey booy yi nekkoon fii ci manifestation bi ñun ñi ngi fi. léegi Aysatu léegi dañoo ñëw pour rey yi leer arrêté. wala dañoo ñëw ñun pour xeexal Aziz Dabala kenn mënu koo xeexal ku koy ñaanal moo fi nekk. kuy xeexal sa bopp moo fi nekk. xeexal sa bopp parce que Aziz lii ñuy xeex Aziz def nañ ko ci kanamam mu xeex loolu. doog a dee. dëgg la. léegi Aziz bi muy dénoncé loolu. si est-ce que leeroon na ko ni bu paree émission dinañ ko ci teg. mooy dernière vidéo am ba. est-ce que leeroon na ko dinañ ko ci wallaay teg leeru ko. mais ñun ñii di wax est-ce que lu ñu leer ne bu ñu paree du ñu am loolu. dëgg la. dëkk nag boo leen ci nekkee Aysatu dafa am lu am solo loo xam ne da ngeen ko war a def. xam nga mooy lan. muy lan ak ban su ma dendeeg yow kër ñuy attaqué sa kër di ko taal Aysatu. est-ce que du ma génn bala ñoo pare sa kër parce que damaa defe ne bu ñu paree sa kër sama kër la ñuy taal ci yoon. te ba pare léegi Sénégal nit day am naqar nit di ci bànneexu. waaw nit dee nit di ko fenal. nit dee nit di si wax lu ñaaw. kon boobu réew wax dëgg yàlla dañ war a waxtaanaat. suñ biir pour xool. parce que am na ku ne Nabou Leye génn na famille Aziz sax ñoo ko doon wax. ñee nañ famille Aziz Dabala bi dañoo topp du trop média bi. boobu fekk na comme ni nga ko waxee bi Nabou Leye duggee tak ba mu duggee ci ëllëg sa. toogul dafa taxaw ndaxte mi ngi lijjanti nan lay mën a def ak pôle d'avocat yi ba mu mën a génn. waaye famille Aziz Dabala ñu dañoo topp du trop li nga xam ne moo di internet bi. d'une part d'autre part am ñu ne amuñu doole seen loxo jotul seen ginnaaw fallait que ñu dénoncer injustice bi nga xam ne dal na seen famille am sax ñu naan est-ce que juróom benn yi nga xamante ne moom moo di góor ñi des ci kaso bi du ñu génn ndaxte kat mbir mi bu yàggee kenn du xam kan moo rey Aziz Dabala. waaw xam nga tey ki ne maa rey. kooku de mën na ñoo jàpp ci moom. ak ki ñu fecc ak yàmbaa ji. ñaar ñooñu moom. mënuñoo mucc. non ñoom ñooy taatu bool bi. comprends nga li mu la wax. waaw mais ñooñu damaa gis ni ci télé yi. dañoo ñëwoon ni ki ne maa rey àndut ak xelam. ba pare gang bi. jaaykatu portable kese la ci. buñ ko bëggee yan nii rek tamit kon dañoo bëgg na saxal dee gi. wax dëgg yàlla bu dee yegg nañ foofu. wax dëgg mais xam nga tey bi Aziz di doog a dee. waaw nit ñi ñoo miinul ñu rayal nit ñooñu ñëw ci télé yi. est-ce que xam nga magu Aziz bi ak rakk ji. ak mère bi ñuy ñëw ci réseaux sociaux yi yëpp danoo am problème. ndeysaan. boobu dañoo am choc. mu ngi mel ni ku oto mbëkk muy déliré. ndeysaan. loolu ñu doon def tayuñu ko est-ce que xam nga loolu. parce que boo leen ko bëggoon defloo nii duñ ko def. parce que man 8e jour bi may jël Aïda. waaw wax naan Aïda bi ñuy jam Aziz loo yëg mu ne ma maa ngi koy yëg sama tànk yi ñu ngi dem. maa ngi naan sama yaay est-ce que nekkul mawti moom mooy jël si. dafa wax ma dégg. ma xam ne kii ndeysaan am na lu ko metti effectivement parce que bu doon Europe la dañ leen di yóbbu ñoom ñëpp. xool seen bopp yi quoi ba pare dañ leen di gunge mais sénégalais yi dañ leen di ràngati. ndeysaan. fii dañ leen di ràngati. parce que xam nga seen dëkk Afrique solos nit africain nit ku ñuul xamu ko su sénégalais. ba tax na Aysatu. gis nga deel am jàmm rek yàlla na la yàlla defal jàmm. allahumma amiin ñu bokk ko. voilà léeg-léeg nit ki day am xaaju jàmm. xaaju ñàkk jàmm. gaa yi fexeel ko ba mu nekk ful. gis nga léeg-léeg. nit ki day am liibaru ñàkk jàmm. ndeysaan. gaa yi fexe ba defal ko kilo. parce que li ngay wax nii li ngay firndeel yaayu Aziz Dabala ne dañoo yeewaat déegi ñene mi ngi mel ne Aziz jour bi Nabou Leye amee liberté provisoire jour boobu la Aziz dee. waaw mais xam nga lan moo indi loolu. lu tax mooy maire bi dañ koo tàmmal ñooñu. dañ ko tàmmal gel bi ba pare parce que dañ ko kawan ba mu jàpp ne parce que bi ñuy doog a jàpp gel bi waxul loolu noonu. waaw doomam la effectivement. léegi nag mënuñoo toog ba mu tàmm ko ñu ne kon day dem. ba ci Aïda. waaw ba ne ko day dem. léegi boo nee ko day dem day yaat déegi. ba pare man ma wax naa ko fu bari.
bi Aziz dee ba léegi. am na ñoo xam dañoo nekk Amérique te seen doom ñu rey leen foofu. dëgg la dañ may woo téléphone man di ma wax situation mère bi parce que mère yooyu deele tamit. dañ may wax liñ doon dund ñoom. si ban situation ma lañ di ko nekkoon xam seen rakk yi tamit seen rakk yi di ma woo. ndeysaan moo tax pour man dama comprendre Aïda ak mère bi. ak comprendre mère bi. naa leen bu baax. fu ñu toll rek dama koy xam. léeg-léeg ñu wax la wax boo xam ne boo demaatoon laaj la ko duñ laaj leen ko duñ leen ko wax. duñ leen ko ba pare ci départ bi dafa am ñu xam ne ñu nekk ci réseaux sociaux bi. ñu xam ne dañoo meloon ni ku leen di dimbali di leen utiliser. ah bon oui ci naka. parce que am na ñu xam ne dañuy ut ay ket di leen ko jox. mennum Californie doon ket Amina Poté. Amina lañ gis Poté. mu joxe te laayful ci loolu. Californie mi ngi live. waaw mais lim ci am ci ay vie ndax loolu da kay delloo moo tax keroog bi mu nee damay bàyyi laa ko ne bu bàyyee lim fayeeku ci vie ndax da kay joxaat ñoom Aïda parce que demoon nañ ba affaire Aziz Dabala. Aziz Dabala. xanaa am loo am na site yu bëri fii ci Sénégal. Ousmane Sonko moo leen daaneloon ci contre Sonko. waaye mais bi Aziz dee Aziz moo leen soqale yëkkatiwaat leen. ndeysaan parce que affaire Aziz Dabala demoon na ba nga xam ni. foo ko dugal mu dox. wallaay waxati ko. waxal. Aziz Dabala loolu deem moom gi dëgg la. deem gi. teralul yaayam kese de. ñoom ñu naan mère baa ngi sol ñoom ñi si ami vie ñu ngi solo. ay waay kay jàmmi waay. mais yow sa jàmm nga xamul quoi. mais Oui. Kaliphone mi ngi live waat démb rek mi ngi live ci cas bi nee na Nabou Leye comme ni nga ko waxee même bu amee liberté provisoire itam liberté bi amul ci xelu nit ñi mu fa mel ne rek moom. Kaliphone waaw xam nga ku ko dégg tey ni muy waxee ànd xam nga ci de. tey ma wax la. Kaliphone waxuma ni baaxul de. ñoom aadama ñoom ñëpp waxuma ni baaxul. mais est-ce que xam nga ñooñu. jamono la ñuy doxee jamono. showbiz daal. waaw fi jamono toll. waaw. parce que instant bii waat. soo waxee leneen lu dul Aziz Dabala du dox. ñu ñëwaat ci Aziz ñoom. nit ki daal boo xasee ba ay mbokkam des fi nga koy gedd ne ba nga. waaye ngir yàlla bàyyil. du dëgg. nit ki tamit booy toog di wax ci moom lu ñaaw. mais est-ce que amoo droit nga wax ci beneen kaa te bàyyi kaa am. ndax bu dul dara xol yi du mën a neex. waaw xam nga man pour man ñooñu dañuy utiliser déegi rek. mais duñ ci dara. li may wax saa su ne yaayu Aziz a ñàkk. ah li may wax saa su ne yaayu Aziz a ñàkk. non yaayu Aziz ak yaayu Waly yaayu Aziz ñàkk na de mais am na ñeneen ñu nekk ci roq bi ñu ñàkk. ndeysaan parce que xam nga lan la. am na ñoo xam ne tey bu ñu leen xamee ci mu fecc grâce à Aziz Dabala effectivement loolu am na solo. parce que Aziz. ma ñëw ci lii ni mu doon demee ak showbiz. ak xolam bu nice boobu showbiz du demee noonu. dëgg la baax gu ëpp. waaw parce que moom dem na ba mën a xoola est-ce que xam nga Aziz Dabala demoon na ba mën a simmeeku ñi mu àndal ñëpp jëlaat beneen mbooloo bu gën a jóg ñooñu te defu ko. mu dem ak ñoom. ndeysaan. dafa gore ba dee. dëgg la. am ñu goree di ba seetaan ko mu dee. lu doy waar ngay wax ni parce que seetaan ko mu dee mën ta weesu. mu dee te ñi bokk teenay laxasoo buum te yow nangu cee àddu loolu mooy seetaan.